ak cant ak ngërëm ci sa kilifa yi fi teewal yëpp tàmbalee ko ci ministre de l'Intérieur ak premier ministre ba àgg ci président Macky Sall di ko yóbbante ñu sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam ndax ni ko sëriñ bi di seere te wax na ko alxames ci yow soo muy dégg mu sant ko gërëm ko ñaanal koy yàlla suñu borom gën ko dimbalee ci kanamam xamal ko ni ne ko sant naa la gërëm naa la ndax cër bi ñu ko sédd ci boppam ndax nit mën na seet weesu lépp lu muy dugg yëgal na ko te loo ko ca wax mu def ko ca loolu sëriñ bi sant na ko ci digg boobu ci loolu diiru mu fi nekk itam jëpp yitte yoo xam ne masa ko wax tam jëm ci dëkk bi wala mu jëm ci njaboot wala ci taalibe bi lépp lu ci man def na ko lu ci mën tam jéem na ko ba sëriñ bi xam ne dem na ci kàttan kon nag sëriñ bi nee na wax na ko keroog mooy dégg nee na ko dégg gi ma ne déggoon Sëñ Tuubaa daal wóor na ma ne lii nga moo la ko loolu nag jàpp na ne kenn mënu ko si kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci mboolem li nga xam ne mos na ko defal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi wala mu defal ko Sëñ Tuubaa jëmal ko yàlla ko ci Sëñ Tuubaa fay lu ko jotam mu jël ko ci àdduna jël ko ba léegi. màggal moom neexut a lijjanti bëri manqué ndox ndax foo xam ne Sénégal gépp a dox daanaka ñëw fa kon loolu dana def waaye nag ñu góorgóorlu ci yokk jéego yi ba nga xam ne nit ñi seen tuur ak wàññi ko ndax ndox moom fu mu màcc wéer dana fa yokk te dund bu sell yi fa yokk ba ca des mooy entreprise bi nga xam ne moo yor assainissement bu Touba ndax nguur bi defoon na ci jéego ba tàmbaloon na liggéey bi waaye liggéey bi it xaw naa yeex tuuti ñoom itam ñu ngi ci sonn ñu gën cee def yitte ak taxawaay ndax Touba benn taw la taw ko wala ñaar wala ñett weesu ko waaye dëkk bépp màgg na loolu nag li ko indi mooy ndax bi nga xam ne dafa yéeg moo ko yóbbu ba ca des it mooy tël yi nga xam ne dafa yàqu booy génn da ngay teg tamit ngay teg am na loolu kon ñaar yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne warees na ko gën a sonn ñu gën cee def taxawaay fexe ba ndax wax nañu ne fi ñu war a pomper ndox mi rawatina fu mel ne ngiraan yi ak ngirëm foofu wax nañ ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne lijjanti ko kon loolu gouvernement ñu ngi koy fàttali nga soññu ko ñu def ci taxawaay ndax màggal bi di Cees motu bi ñaari weer kon fan yooyu waa Sénégal itam wax nañ ne ñu ngi ci ay jéego xam naa dañ ko leeral ak tël yi itam tël yu yàqu yi ñëw nañ fa ñëpp wax ne ñu ngi ci waajtaay bi war koo taxaw loolu itam ñu gën koo yokk def ko équipe yu bari ngir tël yi mën a jàll ndax bu fekkee mbedd yi dafa taal ba doon tël yi nit ñi amul fi ñaar dana métti mu am beneen boo xam ne itam faaw ñu fàttali ko mooy forage yi nga xam ne moom la ñu manqué naw bi defoon nañ ko tàmbali ko daaw am na ay résultats yu am solo ndax bari na foo xam ne napp bi moo fa doon njëkkati tamit mu wàcc waaye nag li ci mat a gën a fàttali mooy day mel ne boo tàmbalee booy soo kese am daal tàmbalee kese Bachirou Sëñ Fall rek jafe-jafe bu foofu la tàmbalee boo demee daamatu bari na ci njëkkoon Sëñ Fall ñoo xam ne daanaka génn nañ seen i gën napp bi noonu la tasaaroo ci dëkk bépp daanaka xaw naa yaatu kon forage yi ñu ci defoon daaw war nañoo góorgóorlu ba defaat lu ko ëpp ndax bu ñu ko defut rek xam naa ren ñu génnoon ci ay nit daaw ren ñu génnaat dana métti ndax bari na lool ci terre bi ñoo xam ne ku ci jaaxle rek dana ñëw ci man léeg-léeg ñu def ay woro yu ñu jeex ñu ne am nañu loolu fukki kër yoo xam ne seen kër génn nañu daanaka mënatuma ko lim kon jàpp naa ne laaj na ñu defaat ci gëstu yu gën a xool yoo xam ne dana tax liggéey bi gën a wàcc ndax bu amut bu doxaatee tuuti dana gën a métti ndax napp bi dem na ba dugg na Sëñ Tuubaa dugg na Cheikh Abdou kon loolu mel na ni ñuy yokkoo jéggi na dem te na ngeen daaw am foofu